بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk julit yi ginnaaw ba ñu sante suñu borom subhanahu wa ta'ala julli ci sangu sangay di sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi nuyu ñëpp nuyu bi gën a sell mooy nuyu lislaam muy jàmmi yàlla ak yërmandeem ak barkeem yàlla na ko yàlla def ci ñun mu mel ni dellu si waat nañ comme niñ ko baaxoo def ci diiru weeru koor bi heure bi bu jotee ñu ànd ak yéen ci tafsirul qur'anul karim ñi ngi ci suratul baqara tey nag ñi ngi commencé ci aaya 282 suñu borom bi subhanahu wa ta'ala di wax ci wàllu bor di wane ne mbiru bor daal nekk na loo xam ne lu mu fonk la di ci wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mu wax julit yi ne leen su fekkee ne bor dafa nar a am ci seen diggante nañ ko bind su boobaa loolu dana tax problème du am moo tax mbiru bor yàlla daf ko fonk ba aaya bi gën a gudd ci alquran moom la ko jagleel ndax fonk gim ko fonk moo tax suñu borom bi subhanahu wa ta'ala ne yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla iza tadayantum su ngeen di lebalante bi daynin ci bor ila ajalin mu jëm dele faktubuhu bind leen ko nee na su fekkee ne da ngeen di lebalante bor nee na bind leen ko su ngeen koy bind ngeen wut seede boo xam ne moo leen koy bindal wal yaktub na bind baynakum seen diggante kaatibun aji bind bil hadli ci maandu ndax bindkat boobu bu ëllëgee mooy nekk seede waaye bor suñ koy bind kan mooy wax ki leb ndax ki leb li mu wax rek loolu mooy dëgg moom mooy wax ne diw lebal na ma nangam diw ne waaw d'accord naa loolu laa ko lebal bindkat bi soo ko bind waaye dañuy bañ bindkat bi wax ne lebal na ma nangam te leb na ma nangam te fekk dafa matut loola moo tax yow mi leb yaay wax ne leb naa ko nangam te confirmé ne waaw wax na dëgg loolu la ma leb ñu ne bindkat bi bindal mu bind waaw dégg mu ne nag dégg nga wala yaaba wala du foofu wala yaaba bu mu bañ kaatibun aji bind ji an yaktuba mu bind kama allamahu llahu comme ni ko yàlla xamalee wal yumli na dicté moom la wala di wax cité mooy ngay wax bindkat bi di bindal mu bind diw lebal na ma nangam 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 kan mooy dicté mu ne allazi ki nga xam ne alayhi war na ko alxaqu bor ba waaw nee na ki bor bi war kooko mooy bind waaw mu ne nag yow miñ bindloo ngay bind wal yattaqina ragal allaha yàlla rabbahu boromam ndax léeg-léeg am kuy leb koo xam ne soo bindee ba pare moom mënut liir mu ne yow miy bind nag na nga ragal yàlla sa mbind ma ba bul bind lu ëpp waaye bul ci wàññi dara wala yabxas bu mu wàññi minhu sa mbind ma shay'an dara fa in kaana bu nekkee allazi ki nga xam ne alayhi war na ko alxaqu bor ba safihan di defe aw daifan wala mu lot te mantu wax tey kii dafa am na alal lool
feebar na ba sonn mantu wax léegi nag ay kilifaam ñëw taxaw bëgg a leb xaalis pour faj ko su wéree ñi génnee xaalis ba pour delloo ko nee na kon su boobaa kilifa yooya ñoom ñooy taxawee place am dégg kon ñoom ñooy taxawee place am dégg kon nag fal yum lil na dicté ñiy bind waliyuhu kilifaam ga bil adli si maandu wastashhidu na ngeen seedeloo shahiday di ñaari seede min rijaalikum si seen góor bi waaw yàlla nee na bor suñ koy lebale nee na su boobaa nañu wut ñaari góor ñu seede waaw ñaari góor ñu seede ndax seede moom ñaari góor rek moo si doy wala benn góor ak ñaari jigéen waaw waaye benn ñaari jigéen fenn rek la ñaari jigéen di mën a nekkee seede mooy doom ju juddu xam nga doom bu juddoo bees ndax ba mu juddoo jooy na wala jooyut loola jigéen ñaari jigéen doy nañ ci seede ndax foofa jigéen rek fay teew waaye lu mooy loola buñ fa demee ñaari góor ñooy seede wala bu fekkee ne benn góor la ñu am ñaari jigéen la ñuy am balu ko am waaw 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 dégg alquran dana ko wax nii ci kanam insha allah waaw dégg moo tax mu ne nañu wut seede ci góor ñi fa in lam yakuna bu ñu nekkut ñaari góor rajulayni di ñaari góor kon nañu wut fa rajulun benn góor wamra ataani ak ñaari jigéen waaw mimma tardaw na ci ñi nga xam ne gërëm ngeen leen mina shuhada ci seede nga ne ko waaw lu tax ñaari jigéen mu ne jigéen daa gaaw a fàtte waaw jigéen daa gaaw a fàtte xam naa ne seen natt yi moom lañ dul fàtte waaw diw ba ma amee doom nangam la ma joxoon kon nag léegi am na doom lii laa koy jox loolu moom duñ ko fàtte mukk waaw waaw dégg nga waaw yàlla ne na bu fekkee ne nag dégg nga kon amuleen ñaari góor na ngeen jël benn góor wamra ataani ak ñaari jigéen mimma tar daw na si li ngeen gërëm mina shuhada si seede yi nga ne ko waaw pourquoi ñaari jigéen mun am taddil la bu fàttee ihdahuma kenn si ñoom ñaar fatu zakkira mu fàtteli ihdahuma keneen ko uxra mu ne ihdahuma kenn si ñoom ñaar mu fàttali uxra keneen ka yàlla nee na dafa bëgg su kenn ci fàttee keneen ki fàttali ko moo tax ñu def ko ñaari jigéen dégg mu ne nag su fekkee ne ba ñuy leblante dara yow yaa ñëwoon teew ñu jox la seede su bisu bor ba bisu fay ba bu jotee buñ la wooxee bul bañ de demal nga dem teew nga seede waat wala yabadu bañ ashuhada seede yi iza ma duu suñ leen wooxee pour ñu ñëw seede waat la ñu seede woon bañ koy bind nee na bu ñu bañ waaw mu ne wala tas amu bu ñu mos a yokkat nag ci waagante dem ak dikk bi an taktubuhu wala ngeen bind ko kay yàlla nee na bu leen mos a tayal ba tax du ngeen bind bor ba an taktubuhu ngeen bind ko saqiran mu nekk lu tuuti aw kabiran wala mu nekk lu mag ila ajlihi mu jëm dele ba ngeen ko war a fay mu ne daalikum loolu bind gi ngeen koy bindale aqsatu moo gën a maandu xendallaay si yàlla wa aqwamu moo gën a jub te moo gën a yombalal li shahadati si seede ndax bu ëllëgee kenn ku nekk dañ koy jox benn PV rek mu yóbbaale su ëllëgee kenn ku nekk bu bisu fay ba jotee kenn ku nekk ñu la indil sa PV nga indi ko ñu ne aha lii kat nii la demee woon yow joxoon nañ la nangam lii nangam ki nangam kenn ku nekk indi mu leer kon nag ñu bind ko aqwamu moo gën a jub moo gën a yombal tam li shahadati si seede wa adna te moo gën a jege tam an la tartaabu ba ngeen di sikki sakk ndax suñ ko bindee signé ko su boobaa sikki sakk dootul amati waaw mu ne laan takkuuna lu dul mu nekk tijaaratan moo tax bind dafa am solo waaye li mu am solo tam signature noonu la amee solo waaw signature noonu la amee solo moo tax nit tam balaa signé war na xam li muy signé lan la waaw nit ku nekk même loi li muy wane mooy nit ki su fekkee ne dafa ñëw mantu liir soo ko bindalee ba pare war koo signé loo war nga koo liiral wax ko li mu war a signé lan la ba pare ba mu xam ko mu soog a signé waaye léegi dañuy ñëw nit ki dañuy ñëw rek ñu teg baaram fenn ne la signal fii waa nit ki nag lan lañ la waxee signal fii te yow lañ lay signal xamoo ko nit ki bu ñëwee ak kum mën a doon da nga ko war a liiral lim nekk bu fekkee mën na liir nga jox ko mu liir ba pare nga ne ko signal mu xam li muy signal lan la su fekkee mëntu liir
yow nga liiral ko firil ko mu xam ko nga ne ko signeel mu signé bu signéwul mu xam ne signéwul li muy signé lan la waaw waaw waaye bu fekkee da nga ko signéloo signé bi mu signé mooy kii de tey comme si misaal rek nga ñëw ñu war laa jàpp def enquête wane ne diwkat moo sàccoon nagu jàmbur ak nangam def lépp ba mu pare ne la signeel nga signé ne d'accord naa maa ko sàccoon te fekk te yow sàccoo defoo lara d'accord sax ne sàcc nga waaye ñun la signeel léegi nag kayit yi dañ ko war a jàllale ak na nga naan kon nit bu ñëwee dara dañ la war a wax ne la liiral lii mos naa ko def benn xaalis bu may jël dem waa ji ne ma bind ba pare ne ma signeel ma ne ko lu may signé yow joxagoo ma dërëm ne ma signeel léegi nit kay mu ne wax nga dëgg de ma ne ko waaw nit balaa nga koo signé lool léegi da ngay signé ne jox nañ la xaalis te joxaguñ la xaalis nit dañ lay konteel ba tegal la ne la am nga gis ne mu ngi nii ñu ne la signeel ne jox naa la xaalis nga signé ne jox nañ la nanga waaye doomu aadama kenn waru koo signé loolu lu mu xamul kenn waru signé loolu nit lu mu xamul moo tax yàlla ne nii moo tax yàlla fii gis nga li wax mu ne kii yore bor bi nay wax bindkat bi di bind ka lebale yoonam newut ci kii di bind kii di wax muy dégg bu paree nag moom mu d'accord ne lii mu wax yëpp dëgg la su boobaa nag ñu soog a signé waaye ñëw rek nit ki ne ko signeel ñu bari gis nga ko seen i kër mën nañ ko si jëlee mën nañ ko si defee nangam nit jaay na sa kër bu yàgg ndax am mag la ndeysaan màggat la mu ngi si kër gi moom kër gi sa yaay la ndeysaan léeg-léeg nga gis doom yoo xam ne doom yi doy waar lañ seen yaay gi toog si biir kër gi jaay nañ kër gi bu yàgg te waxuñ ko si dara dañu xëy suba rek ne ko ñëwal signeel kii dafa ñëw pour bëgg ñëw tabaxal kër gi kii dafa ñëw pour bëgg ñuy jox nangam léegi nag loolu moo tax nga war a signé mu ñëw signé ndekk kër ga jaay nga ko dara moo tax loolu lu jar a bàyyi xel waaw moo tax mu ne moo gën a jege nag allah tartaabu ngeen bañu sikki saak mu ne illaan takoon lu du mu nekk ne tijaaratan commerce xaadiratan bu teew tuddiruunaha ngeen di ko windeel baynakum seen diggante fa laysa alaykum waru leen junaahun bàkkaat allah tasku mu ne borom bitig bi nga xam ne day jaay heure bu nekk nga ñëw jaay ma masi jaay ma tàngal jaay ma kii nee na kooku nag moom loolu daanaka jaratul wuti seede su boobaa nag su ko neexee sax du ko bind ndax lan manoo heure bu nit ñëwee ne lebal ma xorom juróom nga dem wooyi seedekat bi ne ñëwal ñu bind yàlla ne na kon su boobaa loolu moom jarul bind bu leen neexee du ngeen ko bind su fekkee ne du ngeen ko fàtte allah taktubu mu ne wa ashhidu na ngeen wut seede isaata bàyyaxtum bu ngeen di jaayante nee na kër bu ñu la koy jaay oto leneen na ngeen wut seede de waaw walaa yu daara defut lor nag kaatibun aji bind ji wala shahidun du caagi ni aji seede ji nuñ leen di loree mooy bët bu set ngeen dugal leen ci fitna di leen woo tribunal ñuy dem du ngeen leen jox paas du ngeen leen jox dara du ngeen leen jox sax luñ bàyyi seen kër bët bu set ñuy waagante léegi loolu mooy tax lu bari nit ñi duñ ko nangoo seede waa shidu iza tabayantum waaw mu ne wa in tafaalu bu ngeen defee lii mooy lan fexe ba ki doon bind wala ki doon seede ngeen dugal ko ci lu mu xamul ba lor ko fa innahu nako loolu fusuqun ak génn ak topp la bikum si yéen wattaqullaha ragal leen yàlla su ngeen ko defee rek wa yuallimukumullahu yàlla xamal leen lu ngeen mësut xam waaw wallahu yàlla alimun aji xam la bi kulli shay'in si lépp lu nga mën a gis mu ne nag waaw su fekkee ne man ak yow dañoo tukki nga am soxla bëgg maa leb dara foofu amuñ benn ku dëkk suñ dëkk ku ñu mën a seede kon nag bu boobaa fa rihaanun ak tayle lay nekk tayle mooy su ma la lebalee lii da ngay seetloo fonk moo xam sa jaaru la moo xam sa portable moo xam looy jël nga jox ma ko tayle ko man ma jox la loolu mooy nekk seede ba su ëllëgee nag buñ demee ba fay jot boo fayee la ma tayle woon ma dikk yëkkati ko delloo la ko moo tax mu ne su fekkee ne ba ngeen di lebalante daf leen fekk xalaa safarin ci tukki walam tajidu amu leen kaatiban aji bind kon nag fa ruhunun ak tayle moom ngay def wala nga ne fa rihaanun ñaar yépp ñëw na boo xam ne maqbudatun dañ koy ngëb kalay lebal mooy jël loola nga tayle ko moo koy téye waaw mu ne nag waaw su fekkee ne nag man dama laa wóolu la ba soxlahuma sax may jël ak tayle kon nag yow mi ñu wóolu fexeel ba bu su delloo ba bu jotee nag lañ la wóolu woon jox la ko nga delloo ko yàlla bàyyiwul dara mu ne fa in amina bu wóoloo baadukum ñenn si yéen baadan ñeneen ña ba tax duñ ko bind duñ wut seede duñu wut tayle kon fal yu addi na joxe allazi ki nga xam ne tumina wóolu nañ ko na joxe loola dégg waaw
dégg nga ki nga xam ne dañ koo wóolu na joxe lañ ko wóolu woon waaw wa man yaktumha ku ko nëbbu nag fa innahu naka moom aasimun aji def bàkkaar la qalbuhu xolam xolal alquran ni muy waxee xam nga nëbbu si ab xol lañ koy def li nga nëbbu bañ koo wax yàlla nee na su boobaa am nga bàkkaar ba yegg si ab xol waaw ndax lañ ko nëbbu gañ ko nëbbu wallahu yàlla alimun aji xam la bi ma taamaluuna si li ngeen di def lillahi ñeel na yàlla maa fi samawaati li nekk si asamaan bàyyi na mbiru bor yam doon wax di ñëw si yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ak moom mu ne ko lillahi ñeel na yàlla maa fi samawaati li nekk si asamaan wa maa fil ardi ak li nekk si suuf yépp yàllaa ko moom wa in tubdu su ngeen feeñalee maa fi anfusikum li nekk si yéen aw tuxfu wala ngeen nëbb ko su ngeen ko feeñalee wala ngeen nëbb ko yuxaasibkum dana leen réglé allahu yàlla dégg nga yuxaasibkum dana leen réglé allahu yàlla bihi sa loola yàlla nee na li nekk ci yow soo ko feeñalee wala nga nëbb ko yëpp bu ëllëgee yawmal qiyaam yàlla dana la réglé su fekkee lu baax la mu fay la ko buy lu bon te mu fay la ko rek waaw mu réglé leen yuxaasibkum bihillah fa yaxfiru nag mu jéggal li man yasha ku ko neex wa yuazibu dana mbugal man yasha ku ko neex fa yaxfiru liman yasha wa yuazibu man yasha mu mbugal ku ko neex waaye jéggal ku ko neex yàlla nañu yàlla jéggal wallahu yàlla qadirun aji man la ala kulli shay'in ci lépp loo mën a gis yàlla nee na amana gëm na ar rasulu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw ndax léeg-léeg nit ñi jox ko dara sax takkal ko benn ndoomu tànk boo xam ne day jóg sax di coppati boppam ndax liñ ko jox moom la mérité na ko wala mérité wu ko waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga nit buñ la joxee dara pour nga doxal ko yow yaay njëkk a gëm ne lii man lañ ko jox nañ ma ko gis nga yàlla bi mu nekkee yàlla danañ ko jàng dégg nga tey wala suba insha allah dafa taxaw ne shahida allahu annahu la ilaha illa huwa ne man maa njëkk a gëm ne man may yàlla waaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam dem bi ko yàlla yónnee def ko yonente yàlla dane amana rasulu bima unsila ilayhi min rabbihi yonente bi gëm na li ko yàlla jox ne yàlla moo ko yónni mu ne amana gëm na ar rasulu yonente bi sallallahu alayhi wasallam bima unsila la ñu wàccee ilayhi jëm si moom min rabbihi mu jógee si boromam wal muminuuna ñi gëm yàlla tam kullun ku mu si ñoom rek amana gëm na billahi yàlla wa malaikatihi ak malaakam ya gëm nañ yàlla gëm malaaka yi luñ ciy gëm mooy da ngay gëm ne foo jëm ñaari malaaka ñi ngi ànd ak yow moom la yàlla wax ne dégg nga maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid mu ne amul benn kàddu boo xam ne nit ki dana ko yëkkati lu dul ne raqib ak atid ñi ngi ànd ak moom kii nekk si côté càmmoyam kii nekk si côté ndeyjooram moo tax sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a toog benn bis am ku waaxu ñëw jël sukk ñaari tànkam yi sësale ko si tànku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi sol yëre yu weex tàll doo gis benn mandarga buy wane ne kii fa mu jógee sori na ndax yëre yi taasul dara muy ñëw si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yaa Muhammad axbirnii hanil iman waaw axbirnii hanil iman wax ma lan mooy gëm mu ne ko an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri wa tu'mina bil qadari xayrihi wa sarrihi qaal sadaqta mu ne ko wax nga dëgg saxaaba yéemu ndax lu tax ñu yéemu mooy moom mooy laaj mooy dëggal bi mu demee nag lu mu ko wax mu ne ko yow Muhammad waxal ma luy gëm mu ne ko gëm mooy da ngay gëm yàlla mooy da ngay gëm ne yàlla moo la bind gëm ne yàlla moo fi njëkk yàlla mooy ki nga xam ne moom la fi ñëpp fekk te bu ëllëgee buñ fi jógee fi lañ koy bàyyiwaat ndax walillahi miraasu samawati wal ard bis dana ñëw yàlla mooy donnuwaat asamaan mooy donnuwaat suuf ñëpp dana fekk ñu jógee fii kullu shay'in halikun illa wajha lépp dana fi jógee ba mu des jëm bi suñu borom subhanahu wa taala ñi xam ne kooku mooy fi jiitu kooku mooy ki nga xam ne nii soxlaalut kenn te ñëpp soxlaal nañ ko allahu subhanahu wa taala gëm ne malaaka yi gëm yenente yi nga xam ne ñoom la yàlla yónni moo xam yenente yàlla muhammad la al yeneen yenente yëpp da nga leen di gëm te xam ne laa nufarriqu bayna ahadin min ar-rusuli beneen bi mooy da ngay gëm ne am na malaaka yu la yàlla booleeg
lépp loo def danañ ko bind su nekkee lu baax ñu bind ko su nekkee lu bon ñu bind ko loolu tam kenn ku nekk da nga ko war a gëm waaye kenn ku nekk dafa war a gëm tam ne yawmal qiyaam am na te bis boobu mooy bis bi nga xam ne bu ñëwee ba ñu wal bufta gi kenn ku nekk ñi ci desoon génn àdduna bi yëpp tukki su boobaa nag asamaan si xotteeku nga gis malaaka yi commencé di wàcc nag jëm si suuf iza samaa'u shaqqat wa azinat li rabbiha wa huqqat léegi nag su boobaa malaaka yëpp commencé di wàcc ci kaw suuf lu tax ndax ndigalu seen borom subhanahu wa taala moo jib bu fi ñëpp jógee nag yàlla leem asamaan si yawma natwi sama ka tayyi sijilli lil kutub waaw dégg nga kama badana awala xalqin nu'idu su boobaa nag yàlla nam sosee woon nit ñi mu bàyyi xel dekkalaat leen ko loolu kenn ku nekk da nga ko war a bàyyi xel te xam ne bu ñëwee ci la yàlla fay kenn ku nekk la nga defoon su fekkee lu baax la woon yàlla fay la ko buy lu bon yàlla delloo la ko ndax soxlawut lu bon loolu dañ ko war a gëm dégg nga dañu war a gëm tam lépp luy dogal moo xam dogal bu neex la ak bu naqat yëpp ñu xam ne suñu borom subhanahu wa taala fa la jógee dégg nga waaw kon laa nu farriqu du ñu teqale wa rusulihi ak yenentam laa nu farriqu du ñu teqale bayna ahadin diggante kenn min rusulihi si yenentam waxaalu ñi ngay wax naan sami'na dégg nañ waataana topp nañ xufaanaka ñi ngi sàkk sa njégal rabbana yow suñu borom wa innaka naka yow dégg nga wa ilayka jëm na si yow kay almasiru mujj ga mooy delluwaay ba fa la jëm laa yukallifu llahu yàlla du teg nafsan benn bakkan illa wus'aha lu man lahaa ñeel na bakkan bi maa kasabat li mu fàggu wa alayha dana dal ci kawam tam maktasabat lépp loo xam ne def na ko ci bakkaar rabbana yow suñu borom laa tu'axisna bu ñu jàppee in nasina bu ñu fàttee aw axtana wala ñu juum yàlla su fekkee dañoo fàtte wala ñu juum bul ñu ko jàppee moo tax sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha tajawaza lii an ummatil xata'a wa nisyaana wa mastukrihu la mu ne sama xeet lépp loo xam ne dañ koo fàtte yàlla jéggal na leen ko lépp loo xam ne bañ koy def dañoo juum yàlla jéggal leen ko juum nag bokkut ak ñàkk a xam nga lan mooy juum mooy loo xam ne xamoon nga ko xam gu wér far nga dem bëgg def la nga xamoon far leneen ñëw sa xel ba nga def loola loolu la ñuy tuddee juum waaye bokkut ak nit ki lépp xamut nga war a xam yàlla waxut ne yàlla jéggale ne luñ xamut déedéet li nga xam ba pare fàtte ko loolu yàlla da la koy jéggal nee na li nga xam ne itam da nga ko xamoon war ko def far jaawale ko loolu itam yàlla da la koy jéggal li nga xam ne dañ la ko forcé nga def ko tam nee na loolu yàlla da la koy jéggal dégg nga li nga fàtte itam dañ la koy jéggal dégg nga wa ma sukrihu la li nga xam ne dañ leen a forcé ñu def ko tam yàlla da leen koy jéggal kon nag mu ngi noonu yàlla du laa tu'axisna in nasina aw axtana kon nag suñu fàttee wala ñu juum bul ñu ko teg rabbana yow suñu borom wala taxmil yàlla bul teg alayna si ñun isran suñuy diis mooy suñu bàkkaar yàlla bul ñu ko teg kama xamaltahu comme ni nga ko tegee woon alal lazina si ñi nga xam ne min qablina ñooñu jiitu woon ndax xeet yi fi jiitu woon képp ku defaan bàkkaar rek yàlla da koy jël teg la ko xoolal nitu yonent yàlla Luut yi nga xam ne ñoom ñoo doon def góor jigéen muy homosexuel biñ koy def yàlla dafa ñëw yëkkati suuf si këpp ko seen kaw te léegi xeet wi léegi ñu ngi koy def te loolu ñëw seen kaw yonent bi moo ko ñaanoon ne yàlla na leen muñal ba yawmal qiyaam nitu yonent yàlla noo nga xam ne daf leen a woo ba ñu bañ muy woote ñu dëgër bopp mu naan rabbi la tazar ala al ardi min al kafirina dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara gis nga dem na ba mer ba ne yàlla bu fi ba kenn reyal ñëpp yàlla alak ñi nga xam ne gëmuñ ko woon loolu tam ñi defoon xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu ngi koy def léegi moo tax mu ne bul ñu yeñ suñu bàkkaar comme ni nga ko defee woon ñu fi jiitu woon rabbana yow suñu borom wala tuhammilna bul ñu yen maa la taqata lana loo xam ne amuñu kàttan bihi sa loolak lu ñu attanut bul ñu ko teg wa'fu yàlla na nga baal xannaa si ñun waghfir yàlla na nga jéggal warhamna yàlla nag ñu yërëm anta yow mawlaana yey méngoo suñu mbir fanzurna yàlla nag ñu dimbale alal qawmi si nit alkaafirina ñu weddi yàlla sadaqallahu al-aziim